à chaque fois su ma génnee def benn vidéo raconter benn histoire damay am ay retour yeneen nit yoo xam ne dañ may contacter waat di ma raconter yeneen histoire yu ko gën a garaaw. démb histoire bi ma raconté ci xale bu góor bi ñu def noonu ci kiiwu fajkatu traditionnel bi tey ma xëy am keneen ku ma woo sànq sax la ma woo ay ngoon moom nag il m'a appelé à l'anonymat parce que dafa bokk ci benn organisation yoo xamante ne ni ñoom dañuy dimbali nit yi nga xamante ni dañuy subir yenn affaires yi wala ñu leen di def yenn affaires yu doy waar yoo xamante ne ni mënuñu ko raconter seen vie. mënuñu ko dañuy obligé sax di ko nëppal donc ci ñoom la ñuy dem pour que ñu mën di leen dimbali psychologiquement donc moom moo ma woo wax ma à l'anonymat nettali ma histoire xale bu góor bi xale la bac la toll pour def année bii la war a def bagam kon xam nga kooku xale la adolescent la on peut dire kër gi mu nekk kër gi muy dund ci biir kër famille am na keneen koo xamante ni keneen ku góor koo xam ne mi ngi ci biir kër gi te ci famille bi la bokk ku góor kooku dafa jël xale bi rek jabaroo ko depuis ba xale bi ba mu gënee nekk xale ba tey ni mu commencé màgg tey bay def bac mi ngi jabaroo xale bi te kooku góor la xale bi góor la moom góor la te ñu ngi bokk ñoom ñaar benn kër mu téye xale bi rek def ko jabaram nekkeeg moom noonu ba xale bi dem ba sonn xale bi am ruus maanaam am kersa pour dem wax ko ay waajuram wax ko yaayam am na kersa pour dem wax ko peut-être kooku am na nuñ ko jàppee ci famille bi te famille bii may wax du famille bu ndaw de famille ba ñemewu ma ko sax wax pour vous dire vous imaginez ci ban famille la bokk moo tax moom am na sax kersa pour dem wax loolu yaayam. ndax xëy na peut-être mi ngi xalaat ne bu ko waxee yaayam yaay ji mën na sax def malaise waaye dafa dem ba il a pété les plombs explosé mënatu ko muñ parce que dafa dem ba moom seetlu ne moom lii mu nekkee ak li ko nit ki nekk di ko def moom xam na ni lii jaaduwul du yoon te yàgg na te boobu ba léegi mi ngi koy subir mu dem bu commencé moom muy transformé wu mu dem bu mënatu ko supporter si la daal di dem wax ko yaay ji daa jooy ba dagg yaay ji mënul imaginer mënu ko ba pare yaay ji ñemewul wax parce que bëggul sax loolu di génn famille bi nit ñi di ko xam ne doomam dund na loolu balaa ñuy am fu ñu ko classé ci famille bi wala ñu koy dénigrer maanaam bëggul sax affaire bi jëm kaw wala mu siiw ba kenn ci famille bi wala qui que ce soit di ci jot ndax am kersa gi yaay ji am kersa ndax ruus gi mu ruus mu dëkkee jooy guddeeg bëccëg naqar googu di ko bëgg a rey ci lañ ko boole ak waa ji ma leen wax moo ma ñëw raconter affaire bi anonymat te mu nekk ci genre ONG association yooyu ñu boole kaag waa ji moom yaay ji moo ànd ak doom ju dem ba ci waa ji nettali ko affaire bi ba pare muy ñaan waa ji pour na ko dimbali ci doomam bi maanaam psychologiquement pour mu mën a toog ak xale parce que xale bi instant bii ni bëggatul dara xaru rek la bëgg xale bi dafa dem ba mujj gi affaire yi dakaa dépassé ba mu toog moom ba xam ne moom lii mu nekkee jaaduwul que moom yàq nañ ko daal yàq nañ avenir am mu doog a dem confié wu ci yaay ji di koy jooy bu dégg bëccëg dem gis waa ji ñu toog mu expliqué waa ji mais gis nga xale bi buy wax sax da ngay gis ne kii bëggatul dara ci àddina xale bi day jooy ba sonn xale bi dem ba fi mu nekk nii bu ay yëfi jigéen rek lay def parce que moom dem na ba yaakaar ni moom jigéen la war a nekk warul nekk góor ndax niñ ko jëlee jëfandikoo ko comme jigéen ba mu dem ba moom yaakaar ni moom jigéen la war a nekk. xoolal ma loolu xale bi fi mu nekk nii buñ ko surveiller wul buñ ko toppatoowul maanaam psychologiquement ak xelam ak yëppam buñ ko toppatoowul xale bi mën na xëy suba rek xaru mooy moor yi ngeen di dégg ay xëy suba ñu ne kii dañ ko fekk mu pendre boppam. ay dañ ko fekk mu dee fii ay dañ fekk mu lap fii genre moor yooyu ngeen di dégg daa bëri lu làq ci ginnaawam ñiy dund li mel nii ci biir société bi ci biir kër yi kenn xamul nu mu toll moo tax maandu lu am solo la des fois ngeen gis nit góor muy xaw a am ay affaire u jigéen peut-être muy wax waxu jigéen wala mu xaw a am nu mu mel daal nu xaw a féminin ñu jël ko rek di ko dénigrer ci société bi am fuñ ko classé téye ko di ko wax yenn wax yi di ko ki fekk kooku mi ngi dund lu doy waar loo xamante ni nii mi ngi làqatu te kenn xamu ko
on exclut nag dañuy exclure borom ñee nga xamante ne man bëgguma sax tudd seen tur ñooñu nga xam ne ñoo jël seen responsabilité pour nekk noonu mais je ne parle pas de ça je parle de xale yi nga xamante ni dañ leen nekkee ci biir kër yi téye leen di leen violer di leen def yenn yi ci biir kër yi maanaam di leen subirloo yenn yi en cachette te kenn du xam te même bu ko seen parents yi yëgee sax dañ koy nëppal parce que c'est la famille bugguñu mu siiw bugguñu nit ñi xam ko bugguñu der bi yàqu parce que ñi ngi protéger peut-être titre famille bi wala sant bi ñu sant wala fi ñu bokk ñu ngi koy protéger xale yi di dund loolu psychologiquement ana ban xale la ñu mën a jël subirloo ko loolu mu dund loolu ba mu nekkee xale ba ni mu màggee te du ko traumatiser te du ko def choc psychologiquement wala mu bàyyi ci moom ay séquelles amul ku dund loolu dina am ay séquelles yoo xamante ni dina ko bàyyi ci yow séquelles yooyu nag après yàlla rek moo xam naka lay répercuter ci xale bi maandu leen parce que man dëkk bii li may dégg chaque jour li nit ñi di ñëw di raconter ak di ko wax li ñuy dund ci lu metti ci lu garaaw non kenn xamul lan la foo ko nattu rek wees na fa nit yu bëri ñu ngi leen di tuumaal di leen pointer le doigt di leen wax naka su dul noonu fekk yéen nit jël nañ ko sax yàqate ko ba mu yàq jël ko yóbbu ko ci sëriñ def ko noo xamante ni tey muy am melokaan bu mu am nu muy jëfee am melokaan bu nekk ci moom yéen ngeen yaakaar ni nit ki moom moo ko tey nii la mel ngeen di ko dénigrer ngeen di ko joxañ di ko wax lu bon fekk sax la mu nekkee moom tayu ko nit moo ko def nit moo ko sabab bëri na moo tax maandu leen xale yi nga xamante ni nag ñi ngi nekk ci kër yi di subir lii ñii ñi ngi leen di yàqataan amaana seeni ñoo xamante ni ñoo bokk benn deret nekk ak ñoom ci benn kër gi amaana seeni mbokk lañ wala muy proche wala muy dëkkandoo ku munti doon xale yi nga xamante ni actuellement ñi ngi nekk di subir loolu di ko nëbb pour bañ di rus nañ ko wax seen parents wala bañ nit ñi yëg ko wala ñu menacer leen wala teg paaka seen put il est temps que xale yooyu révolté wu xale boobu bépp xale boo xamante ni tey yaa ngi dund loolu yem ci sama vidéo bi lu ma lay conseil mooy demal nga wax ko say parents demal nga wax ko fi nga ko war a waxee bu dee xaw nga dëgër sax au moins majeur nga demal police nga porter plainte demal nga def li nga war a def demal nga yuuxu ko nga génnee ko ñëpp yëg ko moo gën ñu nekkee noonu di yàq sa àddina nga nekk ci kër gi ñuy yàq sa àddina ay nit yoo xam ne ay pervers lañ dañoo feebar kenn xamul lan lañ àndal seen xel yi dañoo comme ay rabu àll dañoo feebar c'est des pervers kenn si yéen warul nangu loolu nit di ñuy détruire seen àdduna di détruire seen vie ngeen xëy suba tey ngeen nekk beneen nit ngeen changer seen melokaan bu subaa ñu leen di tuddee ay yeneen tur di leen joxoñ ngeen war a jaamu yàlla ngeen war a nekk ci lu neex yàlla ngeen xam ne ay doomu jullit ngeen waroo leen sax nangu yenn yi ñu leen koy def ba di leen ko étiqueter ngeen koy nangu bépp adolescent boo xamante ni tey jii muy xale muy ku munti doon yaa ngi dund loolu même bu fekkee sax mënoo ko wax sa parent man de jëlal sama numéro nga woo ma téléphone nga wax ma ko parce que nag trop c'est trop gis nga lii lañu war a dénoncer am nañ lu ñu war a kaa nag gis nga TikTok bii lu ñu war a kaa ak li ñu war a wax mi ngi fi ne tege ne deng te kenn du ko wax te kenn du ko kaa li nit ñi di dund société bi li ñuy dund lu metti li ñuy dund li am ci àddina bi li am ci réew mi li nit ñi di subir tous les jours kenn xamul nu mu toll kon nag bu dee dañoo bëgg kaa rek ak mën kaa ak lu ñu wax am nañ lu ñu kaa am nañ lu ñu wax am nañ loo xamante ni tey ji képp kuy koo xam ne yaa ngi wax di porteur de voix nit ñi di la déglu war nga cee sànni sa grain de sel di ko wax tous les jours pour loolu mën a soppeeku ndax nag suñu wax yi buñ ko xeeb am na doole lool ndax am na lu bari loo xam ne tey bu ñu toogee ba mu ñuy fekk si suñu wax yee tax bu ñu toogee ba mu ñuy fekk si wala mu am lu muy changer wala mu am lu muy def suñu wax yee tax waaw. ñi may laaj tout le temps noni bi ñi nga xamante ne dañoo nekk sous traitement que ça soit diabète wala cancer bi ñu ni noni bi parce que ñu bari tey nekkoon nañ di ci ay traitement cancer ak diabète ñu leen recommandé woon leen sax ne leen dem leen ngeen uti noni kon nag même bu fekkee da nga jël sa traitement que ça soit muy diabète wala cancer mën nga ko jël mën nga dem aussi ba ci sa docteur nga wax ko ne ko dangaa bëgg a jël noni parce que noni bii docteur yu bari xam nañ ko
parce que loo xam ne ci Google bi la nekk boo demee tapé ko da lay jox information yi nga soxla yépp même ba Europe fépp partout ñu ngi may woo di laaj noni bii kon lii nekkul loo xamante ni nii day am effet néfaste bu muy def ci sa santé de toute façon ku ci nekk mën nga dem ci sa docteur nga ne ko noni garab fruit bi ñuy wax noni moom laa bëgg ba jël parce que dañ ma wax bienfait yi si nekk ba docteur yu bëri médecin yu bëri xam nañ ko parce que man ku nekk mi ngi may woo di jënd noni bii ci man ku ci bëgg wooteel ci 77 286 79 79 boo jotul nga dem ci WhatsApp bi que ça soit nga am diabète cancer que ça soit nga am cholestérol palpitation du cœur surtout palpitation moom daf cee aay ballonnement yax yi metti du noonu bi daal lu mu mën a faj moom luñ ciy wax moom luñ ci bàyyi sax moom moo ko raw léegi nag dama am leneen lu ma leen di présenter ñi nga xamante ne nii dañoo am ay problème mu wokkatu maanaam seen yaram li muy xasan dafay bëri dañuy am problème mu peau seen yaram di xasan di génne yenn picc yi surtout am na jigéen ñoo xamante dañu am genre picc yoo xam ne tout ça soit seen kanam wala seen yaram bu toj rek beneen day génn bu toj beneen génn tout le temps dañuy am problème si kanam ay picc kanam wala yaram indil naa leen masque goma bi mi ngi nii masque goma bi laa leen indil dafa efficace li ma ci yor nag bariwul. Je précise bien li ma ci yor bariwul parce que lii produit yi ñu koy defaree yëpp France laa koy mën a jëndee. ingrédients yi si dem yëpp Paris laa koy jëndee moo tax actuellement li ma ci yor bariwul stock bi bariwul 5000 lay jar non seulement boo ko defee sa da nga koy diw sa yaram genre masque goma la boo ko diwee sa yaram ak sa kanam ak lépp da siy dem nga diw ko nga bàyyi ko 10 minutes ngay frotter di ko gome di frotter mën nga ko defee ak sa loxo mën nga jël aussi sa gants yi ñuy gome woo wala sa njàmpe nga daal di koy frotter non seulement gis nga boo amoon peau sèche maanaam yaram yooyu di wow rek di warasu sa yaram yi di wow sa peau bi di sèche di warasu du koy dindi si saa si day nooy nepp ba pare jox la éclat sa teint bi day am éclat si saa si sur le coup boo ko defee ku ko def mun nga maa woo wax ma yow la ban résultat nga gis loolu moom maa leen ko assuré lii man maa leen ko assuré ku ko def sur le coup da nga koy gis sa éclat da ngay gis éclat bu mu lay may ba pare nooyal nepp sa yaram ndax huile yi ci nekk moo bari huile yi ñu ci def moo bari moo tax masque goma la non seulement da ngay masquer sa yaram ba mu tooy nga bàyyi ko quelques minutes mu daal di souffler nga daal di jël nga gome ko nànk picc yi mu fa fekkoon da koy dindi tache noire yi da koy dindi day dindi lépp luy démangeaison lépp loo xamante ni moo nekkoon sa yaram bi ay wokkatu surtout wokkatu yi da cee gaaw 5000 lay jar mi ngi nii li ma ci am bariwul. waaw tisane yi aussi tisane yi ma leen doon expliquer keroog tisane yi am nañ ko en forme de Lipton donc suba dinaa leen ko indil. parce que actuellement dafa pareegul suba dinaa leen koy ma présenter leen ko képp kuy jël noni bi mun nga jëlaale tisane yi sachet 1000 francs donc lay jar lii benn 5000 la mais li fi nekk bariwul je précise bien 5000 lay jar képp koo xamante ni bëgg na ci même numéro bi 77 286 79 79 mu dindil la say tache dindil la say bouton surtout ay picc ay wokkatu ay yooyu noonu yëpp nekk démangeaison ba pare jox la éclat sa teint bi rafet set wecc nooy nepp day hydraté parce que huile yi dafa bëri merci beaucoup